moo taxoon foofu Seydina Xuseyn donte mooy ki nga xam ne dëgg la kenn du ko yemale kenn moo gën ndax te moo doonoon kilifa ku jigéen ki ndax mooy nijaayam lenqi teewoon fa dama juum mooy kilifa ku jigéen ki du nijaayam sax rakkam la ju mbokkal ndey ak baay lay wax waaye dafa jiital Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne mooy magi ku góor ki ndax ñoo bokk benn baay sa Xuseyn moo gën fuuf ngir yu baree bari waaye jiital na Abdullah ibnu Omar mooy kilifa ku góor ki ñaaral ba it gis na ne Abdullah ibnu Omar am na ngëneel lu baree bari ndax mag la moo ko mag fuuf dëddu na àddina lool du tax na bañ bëgg am na ñu xalaatoon jox ko xilaafa gi ay yoon mu bañ ni ki noonu ba tey nekk na it ñëpp dëppoo nañ ci seeral ko ak mbaaxam teewe na it jotaay yu bare bari moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i xare loolu moo ko waral kon daal masala yooyu lañ jëlee ci ñaari ñu tedd ñooñu nga xam ne ñoo faatoondoo woon ci benn waxtu ñu bàyyi xel nag ne masala la mu mën a am lu baree baree bari ñaar ñu bokk war a doon